alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqaali bi furudin wa sunan. mbokk yi ñoo ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp ci bayaanu daaray Touba Zingonia ni ñu ko daan defee ci dibéer bu nekk. tey nag bayaan bi dañ koy joyal ci tomb boo xam ne bii ñëpp a ngi koy bàyyi xel, muy ndigal yi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal ak mbooleem kilifay diine yëpp, yàlla aar leen ak xolofaa yi ba liñ yéene ci lislaam yéene ko ñooñ lislaam yàlla kàttan leen ñu def ko. ndigal loolu nag jawriñu daaray Touba Zingonia moo ko war a jottali mbooloo mi. bu ko defee dañuy jox sëñ Muxtaar Diop mu ubbi na ayatul Qur'aanu Karim. bu ko defee ñu jox sëriñ Diouf mi nga xam ne mooy jawriñu daaray Touba Zingonia mu soññee ci ndigal loolu. tafaddal maskur ya Seydi Muxtaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم wa balaga rasuluna bi Mustafa al Karim. jërëjëf sëñ Muxtaar ci ñaari suwar yooyu nga xam ne ubbi nga ko, benn bu ci nekk rek di soññee jëmale ci jëf ngir yàlla tax, te bu la yàlla defalee xéwal nga sant yàlla. bala ñu jox sëriñ ci li muy soññee, muy soññee bu am solo, ndax ndigal mën naa ñëw nekk loo xam ne bii am la, comme ni nga xam ne julli ñun ñëpp yàlla ko yàlla digal, waaye am ndigal dina ñëw doon xaas ñoo xam ni dañ leen jagleel ndigal la. ndigal lii nag waa Italie dañ cee am loo xam ne xaas la, ñoom ñoo ko jagoo. te ndigal li nga xam ne da nga koo laaj kilifa gi nga xam ne moo war a joxe ndigal, maanaam jox la ci ndigal, bokkut ak ndigal li nga xam ne bii kilifa gi moo toogal boppam ba yàgg mu woo la ni la ndigal lii def ko nangam. loolu wuute nañ. waa Italie nag dañu am xaas ci ndigal lii, mooy leen sëñ Mouhamadou Mountakha mu jox leen ndigal ci woddu jumaa yi Touba wala miir ba wala barrière yi nga xam ne bii mooy barrière yi yor jumaa ji lépp, mu jox leen ndigal ni leen yéen laa ko sasa ci ndigal li. teewul sëñ Mountakha sonnee ne mboolem kilifa yëpp, jullit yëpp la woo, ndax liggéey bi buñ jàpp ne murid yi rekk la, déedéet. ndax liggéey bi yàlla la, jumaa yi Touba la ñu war a yeesalaat. kon bépp jullit bu ko dégg xamal ne liggéey bi sab liggéey la. te sëñ Mourtada muy sëñ Mountakha ku gis ni muy doxee warees na ko roy ci lu bare bari. bépp liggéey bu ñu woote ci Sénégal bu jëm ci jumaa wala loo xam ne jullit yi danañ ca am loo xamante ni dañu ci séntu ak jàppale, kenn ku ne yëg nga ni sëñ Mountakha taxaw na ca nam ca war a taxee. loolu mooy ànd jullit. wa taawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala ithmi wal udwan. ngir bañ a guddal liggéey jumaay Touba na ku ci am xaas war na ko ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax sëñ Touba dafa ñaan ci boromam ni waccal binaa iya binaa aafiya yajuruni ila xuyuri saafiya. ba yegg ci wax far li kulli man biha qassak naa ci Touba wali lasi laha li xayri rakk naa wax far li man amaruhum bi jamia wali jamia man aanum ala binaa iadasi bi fadli i'tala. loolu lépp mu ñaanal ñi nga xam ne bi ñooy tabax jumaa yi ak ñi leen di digal ñu tabax jumaa yi Touba. kon loola bu ñu demee ba jamono ki fi nekk Serigne Touba joxe ndigal ni day yeesalaat jumaa ji Touba, jox waa Italie ab cër loo xam ne xaas la ci ndigal li, kon loolu bépp jullit
foo ko déggee war nga caa def sa kemt lay kàttan loo ca man nga def ko ci. kon du ma ci guddal dama jox sëriñ mi nga xam ne mooy jëwriñ Touba si Ngoñam mu soññee ci liggéey boobu. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa maa ngi jaajëfal sëñ Aliou bu baax a baax ci kàddu yi mu ma jox ci micro bi mu ma jox ma war a leeral ay kàddu yu jëm ci ndigal boobu ginnaaw bi ñu sante di ko ñaanal moom sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal aussi sëñ Mamour Mbacke Mourtada mi sunu jëwriñ di la ñaanal ñu wér te yàgg fi lool ci barke Yonent bi di ko ñaanal mboolem jurit di sant sëñ Aliou Ba ak mboolem oustaz bu ne ci barab bi rek di fi jàngale ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal di ñaanal dong it yàlla def leen ay magul islam dund ba fekk seen njëriñ ci barke Yonent bi comme ni ko sëñ Aliou waxee rek xam naa démb dañ ñoon amal fii daayira mu mel ne kon maam Thierno Sène doon na leeral liggéey bi fii ci daayira bi kon xëy na jamono yi dañoo tolloon ndigal li ñu sëñ bi jox ñun waa Italie ñu war koo leeral dongo yëpp ndax dafa mel ne dafa am amalgame bi nag xam naa li ko indi mooy jamono yi bu ngeen seetaanee sëñ bi ñu bari gis nañ ko ci YouTube beeg yooyu mu mel ne daa am jeneen déclaration bu mu def mu jëm ci liggéeyu jumaa ji ba léegi muy li wër jumaa ji loolu nag dañoo bëgg a leeral ne jotawul dara ak li nga xamante ni mooy liggéey bi sëñ Aliou doon wax léegi mu jëm ci grille jumaa ji ndax grille jumaa ji bi yàlla dogalee ñu demoon jébbale suñuy àllarba ñun waa Italie confédération bi ba ñu jébbalee ba pare sëñ bi dane li ngeen ma jox ci ay xaalis ci xéewal addiya yéemu ko li ko yéem mooy maanaam ànd gi ñu ànd daal di fasu ak Pastef beeg lépp loo xamante ni moom lay donga war a mel maanaam loolu moo ko yéem ba tax na dafa xalaatoon giri yi nga xamante ne moo wër jumaa ji mu jox ko waa Italie pour ñu yeesal ko loolu nag bariwul lu muy am ndax lu ëpp gis nañ ko sëñ moom day tàmbali dara nit ñi fekk si ko ci wala ay nit laaj ko ndigal mu jox leen ko waaye toog moom nga xamante ne mooy sunu lépp toog ba mu neexoo mu ne kon giri yi jox naa ko waa Italie loolu wax dëgg yàlla ndax yaakaar naa ne dajee boole sax na yaakaar naa ni ma ko bëggee waa Italie rek ko mën kon loolu it du wax ju ndaw kon macha allah rabbi baye boo nag kon ñun ñu waa Italie am nañu sas bu rëy ndax giri yooyu dañ cee war a taxaw def ci Pastef woote woon nañu fii ci daara ji keroog le 9 novembre bii passé nga xamante ni mboolem daayira bu ne Italie li ci ëpp bokk ñëw nañ teew fii ci daara ji nga xamante ni mën nañu fanweeri daayira bu ko defee ñu waxtaan ci li nga xam moo jëm ci giri yooyu biñ ci waxtaanee aussi wax dëgg yàlla keroog xol seet da ñëpp kontaan nañu yàlla dogal ñu juboo ci kon nañu stock bi sas boo xamante ne 313 euros lay doon mun li mu jaysun kon bu ko defee 313 euros yooyu mbooleem kuy taalibe moom lañ la sas muy góor di jigéen di mag di ndaw ku ko mën nag alhamdulilah ku ko mënut it li nga mën nga def ko ndax yàlla moom force wul kenn ci loo mënut kon loolu mooy ndigal li nga xamante ni moom la ñu jox waa Italie ñu war ko muy sunu waar wu ñu war a bay ci giri yooyu li ñuy bañ nag mooy nit ñi def amalgame parce que dégg naa ci ginnaaw bi ñu naan sëñ bi wax na waaye waxul ay sas ak yooyu lii dafa bokkut ak li mu sëñ bi mujjee wax kon lii dafa jiitu lii sëñ bi mujjee wax mu jëm ci li wër jumaa ji ndax lii defe naa ginnaaw bi ñu gàmmee ba pare ba dem doon ziar ci la ñu jox ndigal lii kon nag ñi ngi ñaan daal mbooleem kuy taalibe te ne ji ndax ndigal sax yamul ci Italie ndax lu baax moom fu waay dégg te mën cee def sa alal def sa alal ndax ku ci def sa alal moom doo ko rëccu ndax jumaa yi ji moom ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk kon yaakaar naa ni ndigal li day loo xamante ni ñun ñëpp lañ ko sas muy waa Italie ak jeneen ñi nga xamante ne bokku ci Italie sax comme ni ko sëñ Aliou waxee léegi lu ci waay mën daal na nga ko def te xam ne lu baax moom jarul xeeb ndax lu baax loo ci def lu mu ndaw di nga ko fayeeku incha allahu rabbi kon daal sëñ Aliou ñi ngi am mbégte bu baax di leen jaajëfal di ñaan yàlla mu yokk xéewal yi defal leen saaru daara yi defal ko mboolem julit di sant nag mboolem ustaas yi ne ci daara ji ndax li ngeen def wax dëgg yàlla kawe na njort ndax fii comme ni ko sëñ Mamour di waxee rek du ab daayira mais daara la daara foo xamante ni dañ fay jàngalee xam-xam te it yaakaar naa loolu ay yoon ñu mel ne sëñ Aliou yàgg nañ ko leeral ñi fi jàngee ñëpp dalee fi alxuraan maanaam tàmbalee fi ba wàcc alxuraan ñi fi jàngee xam-xam kon fii daara la
kon nag wax dëgg yàlla bu ñëwee tey jii fekk donga yi toog nii di fi jàng dañ ciy am kontaan boo xamante ne kawe na njort kon daal loolu lañ bëggoon a tënk ñu xamee ko noonu daal xam ne daal képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu na nga xam ne ndigal li 313 euros la ñun ñëpp ñoo ci juboo muy waa Italie confédération bi nga xamante ni ñoo nasu woon ba ànd dem ci sëñ bi jox leen ndigal li kon keroog bi ñu dajee fii ci daara ji waxtaan kon juboo nañ ci 313 euros mbooleem taalibe boo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi kon yaakaar naa loolu leer na nañ leneen lu waaye wax nag dangaa bëgg a indi luy jaxase ay xel wala leneen waaye loolu daal mooy ndigal li bu ko defee nag liñ ci war a def incha allah am nañ daje bu ñu war a amalaat muy confédération bi ci janvier bi le 25 janvier incha allah bu ñu fa demee lépp loo xamante ne tënk nañ ko fa lu jëm ci liggéey bi dinañ ko leeral waaye damay bañ a anticiper loo xamante ni ñëwagul te loolu day jaxase ay xel nañ xam ne daal kon 235 grilles la ak 21 portes loolu mooy li nga xamante ne moom lañ war a liggéey te incha allah accaaya lañ ko bëgg a def ndax accaaya xam nañ ne moo gën a dëgër weñ te it moo gën a cher kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ yal nañ yàlla boole ci ñi nga xam ne dinañ ci taxaw def lépp loo xam ne war teet la ci kon bay yi ñu doon wax léegi ci matlul foofu sëñ bi dafa wax ni wax fir liman banaw bina rafian yàlla na nga jéggal ñiy tabax sama tabax boobu ba mu ni sàng ca kaw wax fir liman amarahum bi jamia ñi leen digal ñu koy def itam na nga leen jéggal wax fir liman banaw bina rafian wa fir liman amarahum bi jamia wala jamii man aanahum ak ku leen dimbali ala binaiha lasi bi fadlika atala ci tabaxu jumaa jooju yi nga xamee ni nee na sàng ci kaw tabax nañ ko ba mu ne sàng ca kaw ci ngëneelu yàlla kon sëñ Tuubaa ñaanal na ñëpp kon ku dem ba jamono tey nga am ndigal loo xam ni ndigal fu ne la baaxee ci yoonu yàlla waaye nag ndigal loo xam ne bii sëñ bi ñaanal na yàlla ku ci taxaw loolu moo wax dëgg yàlla xéewal la kon na ci ñëpp góorgóorlu rek te jëf ci te yàlla tax te xam ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaan daal diman sëtiam alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan